أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: المسلم أخو المسلم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، نيجي يكتي أي نيو أك أي زيار أك أي نوكل diko jëmale ci alxalifatul aam lil usratil fasiya di sunu sëriñ di sunu waajur di sunu murabbi di sunu murshid alcheikh alxaaji Abdul Aziz Mouhamadun il Hadi Touré. yal na yàlla guddal fanam ànd ak wér. yal na yàlla guddal fanam ànd ak wér. yal na yàlla guddal fanam ànd ak wér. di ko jaara ci sunu waajur sunu sëriñ sunu xalifa maam xaaji Nadir muy sunu pap alxaaji Daam Touré. moom tamit ñu koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam te dolli ko wér. yal na yàlla guddal ko fanam te dolli ko wér. mu ànd ak xalifa bi ñu yàgg a taxawe njaboot gi. ñu wàcc ba ci sunuy baay ak sunuy mag ak sunuy rakk ak sunuy njaboot sunuy doom ak sunuy jarbaat te buñ ci tuddee xadratal imaam alxaaji Abdullah Touré rek mu yóbbaale mboolem ñi mbokkal maam Faas, mboolem ñi mbokkal maam sëñ Moor, mboolem ñi mbokkal maam sëriñ Haadi, mboolem ñi mbokkal maam xaaji Nadir, muy góor ak jigéen mag ak ndaw. ñu tamit nuyu nag mbooleem ñi teew ci jotaay bi ci ay góor ak ay jigéen, ci ay mag ak ay ndaw, ci ay góor ak ay jigéen. ñoom ñépp ñu leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme ni ko Cheikh Cissé Touré waxee, dañu sàkku woon ci ñun ñu ànd fàttalante ab thème bu am solo ci jamono yépp, waaye nag rawatina suñ jamono ji ci palaas yépp, waaye nag rawatina suñ dëkk bi. la xam ne sànq ci ngoon rek la am mbokk mu ma woo téléphone ma nga Ndakaaru, doom la ci man sax, ne ma dama dégg ne dangay waxtaan ci ziar bi ba guddee. mu ne ma waaye xam naa day war ngaa waxtaan ci ak mbokk de. te bi mu ko wax boobu sax xamul ne mawdu boobu mu laa war a waxtaane. mu ne ma war ngaa waxtaan ci ak mbokk ndaxte day jamono ji day nit ñi sàggane nañ lool ak mbokk. mu teg ca mu ne ma tax mbaa du sax sàggane giñ ko sàggane moo tax ba lu bare bare ci ay musiba ak ci ay nattu di wàcc ci réew mi. te xam ngeen ne ñun waa Fass Touré dëgg la ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci ay xéewalam,
yàlla topp nu te yàlla bu mu nu topp di tamit sant sunuy kilifa di leen ñaanal waaye xam ngeen ne ab nattu wàcc na fi boo xam ne bu du woon ak mbaaxu yàlla ak ay kilifa yu ñu yàlla booleel te ñu mat lañ doon kon doon na metti lool kon nag ñu beesal ak cant ci yàlla di beesalaat ak cant ci yàlla waaye tamit di ñaanal sunu kilifa yi nga xam ñoo ñu taxawu ba natt bi fa waroon a àggu fa yàlla na yàlla doy leen wér yàggal leen sunu kanam mbokk yi ak mbokk dafay lu am solo di lu itteel sharia di lu itteel sunu borom yàlla subhanahu wa taala tax ba sharia tëral ay xuquuq wala ay àq ak ay teggiin yoo xam ne jullit bu nekk war nga ko sàmmonte ak sa mbokk jullit buñ nee mbokk nag xañ ne ñu bari seen xel day jëm ci mbokkuk deret ki nga bokkal maam ki nga bokkal aw sant ki nga bokkal baay wala ki nga bokkal néegum ndey wala néegu baay wante buñ nee mbokk gën naa yaatu loolu ci islaam dëgg la loolu mbokk la wante dafa mel ni islaam moom am na lu ko gën a itteel mbokk googu te loola moom la tudde ak mbokk loola moom la jàppe ak mbokk te daa mel ne ba mu koy tudd dafa jëfandikoo adaatul xasri ñu jàng naxwu xam nañ lan mooy adaatul xasri ba mu ne innamal muminuuna ixwa innama adaatu xasri la bi tekki mooy wooy gëm ñi dong ñooy ay mbokk kon dëgg la ki nga bokkal famille sa mbokk la waaye tamit ki nga bokkal baatub laa ilaha illa allah muhammad rasulullah ngeen bokk ñaari seere yi bokk gëm alquran bokk gëm julli juróom kooku sax ak mbokkam moo gën a foor mbokk ki nga bokkal deret su fekkoon jullit bi war a xam loolu te war ci bàyyi xel waaye tamit na nga xam ne am na ay teggin ak ay xuquuq ay àq yoo xam ne yàlla da ko waral diggante jullit ak mbokkum jullitam mu war koo taxawe war koo def te xam na def gi ak topp yàlla la xam na def gi ak jaamu yàlla la bu ko neexee da ko war a def bu ko naqaree da ko war a def comme ni ngay jullee julli juróom di war weeru koor noonu yow jullit bi noonu nga war a sàmmonte ak àq yi nga xam ne sharia moo ko tëral sa diggante ak sa mbokkum jullit ci ay ayaat yu wér ak ay xadis ci ay ayaat quraani yi ak ay xadis yu wér nga war a sàmmonte ak moom war koo taxawe war koo matal tom yooyu xaw naa bari jàng yépp du xaj ci waxtu wi waaye kon nañu rek tànn ci yenn ñu fàttalente ko nekkul waxtaan na fii duñ fi waxtaan nekkul jàngale na fii duñ fi jàngale suñuy sëriñ ñoo fi nekk suñuy waajur ñoo fi nekk suñuy muallim ñoo fi nekk waaye nag fa zakkir moom yàlla bi mu koy wax aju ko ci mag aju ko ci rakk aju ko ci doom aju ko ci bàyyi képp kuy ab jullit rek dugg nga ci biir mbokk yi àq yooyu nee na la bari na teggin yooyu bari na jàngat yépp jotaay bi du fi xaj ñuy jël ci kon rek yenn bi njëkk mooy nuyu walla nuyoo day lu itteel sharia di lu itteel islaam sama yàlla wàcce ci ay aaya waaye tamit Seydina Muhammad tamit wàcce ci walla rotal ci ay ahadis ab jullit bu dajee ak mbokkum jullitam balaa moo wax ak moom da ko war a njëkk a wax assalaamu aleykum wa rahmatullah loolu mbokk yi ñëpp nañ ci bàyyi xel moo xam da nga ko fekk mu toog walla da ngay dox muy dox ngeen daje ci kaw yoon wi bala ngaa sànnanteeg moom benn kàddu sharia nee na njëkk koo wax assalaamu aleykum wa rahmatullah boo ci mënee dolli saa fonte ak moom te may nga jox ko loxo mu jox la loxo yow tamit mi nga xam ne yow lañu wax assalaamu aleykum wa rahmatullah delloo ko bala nga wax ak moom benn kàddu delloo ko nuyoo bi
te mooy nga ne ko aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. moom bu dee dafa yem ak yow ci assalaamu aleykum yow delloo ko loola ba dolli ci wa rahmatullah. bu àggee ci wa rahmatullah yow delloo ko loola ba noppi dolli ci wa barakaatu. loolu aaya alquran la suratu nisa yaqulu taala audu billahi min alshaytan alrajim wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa ayyu bi axsana minha aw rudduha. sama borom yàlla nee na buñ leen nuyoo ci ab nuyoo na ngeen delloo nuyoo ba ci na mu gën a rafete wala boo ko delloowul ca na mu gën a rafete kon tamit nga delloo ko nam la nuyoo. te gis nga xayyu fi'lu amar la te nag al amru lil ijab rudduha moom tamit fi'lu amar la te al amru lil ijab. ndigal fi'al ba ñëwee ci alquran nekk siixa buy digle loolu day wane warteef. ba tey sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ci hadis bu wér mu ne yusallimu raakibu ala almaashi walmaashi ala alqaa'id walqalilu ala alkathir. ngir firil ñu aay boobu sayyiduna muhammad ne ñaar bu ñu dajee kii war kii dox kii war na njëkk a nuyu kii dox delloo ko nuyoo. bu dee tamit kuy dox mu romb kuy toog kon yow miy dox na nga njëkk a nuyu ki toog tamit delloo la nuyoo. mbooloo tamit bu ñu àndee mbooloo mu bari ak mbooloo mu néew mbooloo mu bari ma kenn ku ca bokk na njëkk a nuyu mbooloo mu néew ma gën a néew kenn ku ca bokk na njëkk a yëkkati kàddu yu nuyoo jox ko mbooloo mu bari mi tamit kenn ku ca bokk delloo ko moroom mi. loolu xadis la. ba tey si na ma amal yemu ci mu waxaat sallallahu alayhi wa sallam mu ne malaaka yi dañuy yéemu am naqar ci kan ci waa ji nga xam ne walla ñaar ñi nga xam ne dañoo dajante te nuyoontewul. ñaari nit saa buñ dajee te nuyoontewul sayyidina Muhammad nee na malaaka yi dañuy am naqar ca loola. te nag naqaru malaaka yi day mat naa moytu. kon nag nit ki même boo ko meree même boo ko bul xuloo bu mu tee boo dajeek moom nga nuyoo ko ngir moytu luy naqari malaaka yi ngir moytu luy merloo malaaka yi. ba tey sayyidina Muhammad waxaat ci beneen xadiis sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illaa gufira lahuma qabla an yaftariqa aw qabla an yatafarraqa. amul ñenn ñaari jullit ñoo xam ne daañu daje saafonte te mooy joxonte loxo lu dul ne ñoom ñaar yàlla dana leen jéggal seeni bàkkaar balaa ñoo tàqali ko. te mbokk yi jàpp naa ne jamono ji ni bàkkaar bare ni bàkkaar yombe te bàkkaar dong mooy liy xañe àjjana di waral tàbbi safara. kon lépp lu Seydina Muhammad wax ne boo ko defee ñu faral la say bàkkaar ñu jéggal la say bàkkaar loolu yaakaar naa ne dara wër laa tee def loola. kon ab jullit saa borom bee mbokkum jullitam na ko nuyu waaye tamit nañu saafoonte. te ci wàllu siixab nuyoo danaa ci ñëwaat fàttali de xam nañ waaye ma fàttali ne ab jullit léppam da koo war a tàng ci islaam. ab jullit léppam da koo war a jële ci alquran ak sunna. kon nag booy nuyu na nga fexe ba nga nuyoo win wi nga xam ne moom la ñu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ne mooy ab nuyoo. te foofu ñu bari dañ fiy xaw a juum. yow nit ki yaakaar nañ ne boo ko nuyoo li fekk jaaroo ci aw santam moom day jàpp ne nuyu woo ko. yow tamit li fekk jaaroo ci aw santam dangay jàpp ne nuyu woo ko. mbir mbokk yi jaar ci sant aada la
wante du nasu islaam alxuraan daa wax ci suratu nuur fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba na ngeen nuyu seen mbokk ab nuyoo bu sell bu barkeel bi ba woo fa yàlla loolu aaya alquran la sayyiduna muhammad firil nu xadis boobu keroog ba nga xamee ne saxaaba ba xëy si na ko daldi koy nuyu ca na mu xamee woon nuyoo te mooy tolloog ñun tey bu doon tey mooy jàmm nga yendu jàmm nga fanaane walla jàmm nga yendoo jàmm nga fanaane bu dee waxtu suba la moom la ñuy waxante bu dee waxtu ngoon ñu wax jàmm nga yendoo ci ara yi mooy an'im sabaan walla an'im masaan saxaaba bi ñëw nu yonent bi ci baat boobu lan la ko Seydina Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam al muallimul awwal jàngalekat ba mag bi Seydina Muhammad da ko ne diw na nga xam ne nuyoo win woowu de yàlla wotteel nañ ko aw nuyoo win wu ko gën a baax gën koo sell gën koo barkeel te nee na tey nañu nuyoonte nuyoo win woowu mu ne ko woowu nuyoo win mooy wan mu ne ko mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah kon mbokk yi gan ñi ak dëkk yi mag ak ndaw na bokk ci li nga xam ne danañu ko jànge ci ziyaaru ren bi dañoo wax ne az ziyaaratu ziyaada képp kuy ziyaara da ngay wut ndollan nag dara ëpp ci solo loo xamul woon sa diine nga xam ko wala loo xamoon sa diine taxaw ko fàtte nga fàttaliku ko ma ne ko ni ñëpp nañu ànd fàttaliku ci ziyaaru ren bi ci ndollantal ren li nuyoo wi nga xam ne moom la yàlla tànnal te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah ak it delloo nuyoo wiin wañ yàlla tànnal te mooy aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu boo noppee nag booy jaar ci sant wala a ngay def la nga door koo def kon loolu mooy tomb bu njëkk bi ci teggi ni jullit ak mbokkum jullitam tombu ñaareel bi tamam tamit ñu bari dañ koy sàggane tam doon lu am solo ndaxte ay ahadis ñëw na ci te mooy sa mbokkum jullit bu tissoolee moom ci boppam dafa war a wax alhamdulillah muy góor muy jigéen képp ku tissooli nga sëqat wala nga tissooli waxal alhamdulillah bu dee wax na loolu yow mi nga xam ne yaa ko dégg nanga ko delloo nga wax ko yarhamukallah yow tamit mi nga xam ne yaa tissooli woon wax alhamdulillah sa mbokk wax la yarhamukallah tamit nanga ko delloo nga ne ko yaxfirullahu lii walak wala nga ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum mu nekk ñetti baat yoo xam ne moom tamit sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal mu ne ida atisa ahadukum falyaqul lahu axuhu yarhamuka allah wa ida qaala lahu yarhamuka allah falyaqul lahu yahdikum allahu wa yuslihu baalakum mu ne kenn ci ni bu tissoolee naka mbokkam wax yarhamuka allah waaye moom tamit bu ko waxee yarhamuka allah na ko wax yahdikum allahu wa yuslihu baalakum kon loolu tamit na bokk ci li nga xam ne daañu ko jariñoo ci ziyaara ren bi insha allah ñeenteel bi walla ñetteel bi mooy sa mbokkum jullit su feebaree nanga ko seeti mbokkum jullit nag laa wax waxoo mbokku deret de gën naa yaatu loolu waxuma mbokku askan gën naa yaatu loolu mbokku jullit laa wax sa mbokkum jullit te mooy képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah su feebaree nanga ko seeti te boo demee nanga ko ñaanal shifa te mooy nga ñaanal ko wér loolu jamono ji nga koy def yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi wëyal ndigalal yàlla waaye tamit yaa ngi wëyal ndigalal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna muhammad dafa wax ba tey ci xadis bu wér mu ne xaqul muslimi ala al muslimi xamsun
raddu salaam wa iyaadatu almaridi wa ittibaau aljanaiz wa ijaabatu daawa wa tashmiitu alaatis. sang bi nee na alayhi salaatu wasalaam aqi jullit ci mbokkum jullitam juróom la. mbokk yi nañ ko déglu bu baax. aq yi nga xam ne ab jullit da koo ameel moroomam ku ne xam na aq te aq ëllëg yàlla da koy laaj. aq yi ëllëg yàlla da koy laaj. jullit bu nekk sayyidina Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam ameel na mbokkum jullitam juróomi aq. bi njëkk mooy bu la nuyoo na nga ko delloo nuyoo, bu la nuyoo na nga ko fay. bi ci njëkk ba tax ñu ne nuyoo sunna la wante delloo gi moom farata la. kooku àq la joo amee sa mbokku jullit. ñaareel bi mooy seeti ko bu feebaree, ba tey àq la joo ko ameel. ñetteel bi mooy bu génnee àdduna ñu koy waajal di ko bëgg a jullee war koo dee ci na nga ca ànd, na nga ca ànd. àq la joo ko ameel. ñeenteel bi mooy bu la invité ci loo xamee ne doo fa fekk lu xaraam na nga ko wuy ji. sa mbokkum jullit bu la invité ci xew woo xamee ne lu sharia daganal la te mu wóor la ne boo demee doo fa fekk lu xaraam sina am na demal nga wuy ji ko. bul ne mukk dama ko dañoo man day dama dañoo am xarma yàlla wala dañoo xuloo wala nangam ak nangam bet yow ma ko wuy ji àq la joo ko ameel. mu ne waaye tamit bu tisoolee na nga ko wax yarhamukallah. kon juróom yooyu tamit nañ ci bàyyi xel. àq la joo xamee ne jullit bu nekk ameel na ko mbokkum jullitam. te Seydina sunu Boroom yàlla may wax ci xadis qudsi mu ne yow sama jaam bi man de feebar naa nga yëg ko seet si woo ma. feebar naa nga yëg ko seet si woo ma. lay wax de lay wax ak jullit bi. feebar naa nga yëg ko seet si woo ma. ah man koo yàlla yow nooy feebare yaay yàlla nooy feebare mu ne ko ah kay sama jaam diw feebar na nga yëg ko te boo ko seet si woon boo dikkee da nga ma fa fekk. boo ko seet si woon boo dikkee da nga ma fa fekk. kon seetu ko feebar mbokk yi lu am solo la, lu war a bàyyi mata bàyyi xel la. ba tey ko ñu wax Bara ibnu Azib mi ngi bokk ci saxaaba yi. nee na yenent bi day digal nañu ay yëf sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci seetu ko feebar ak gunge ab néew ak wax yarhamukallah ci jullit bu tisooli wax alhamdulillah. waaye tamit nag ibraarul muqsim te loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. sa mbokkum mam loolu dafa aju wàllu ngiñ mbokk yi léegi dañ koo doye dal lool, sabantal ko lool, woyefal ko lool, te muy lu mat a bàyyi xel. te muy lu mat a bàyyi xel. ndax xam ngeen ne nit ki dana giñ ak ngiñ loolu tàbbal ko ci safara ngir ngiñ la kese. ba demee téere fiq yi ngiñ dañ ko def nangami xaaj mat na njët. am na ci lu ñuy wax yaminul xamuus, mooy ngiñ loo xamee ne kii giñ jamono ji muy giñ wóor na ko ne li mu giñ du dëgg, day fen. waaye nag bëgg a yay ki muy waxal wala bëgg a lekk alalam, bëgg am doole ci kaw moo tax muy giñ, waaye wóor na ko ne li muy giñ du dëgg, mooy yaminul xamuus. ngiñ loolu day tabbal nit safara. am tamit li ñuy wax al yaminul munaqida, moom nag mooy ngiñ li nga xam ne sharia gàll na ci ay atte, dem na ba gàll ci kafaara. te mooy nga giñ ci loo xam ne dangaa jàppoon ne am na tax nga giñ. yow giñoo ngir fen, giñoo ngir neenal ak xam, giñoo ngir am dëgg ci kawam, waaye dangaa jàppoon ne li nga giñ dëgg la tax nga giñ, fekk nag la nga giñ amut. su boobaa sa ngiñ loolee sharia da cee gàll kafaara. waaye nag tamit bala maa ay ñëw foofu
naa tamit xamle lan mooy ngiñ tey ñu bari dañuy giñ ci loo xamee ne du ngiñ ci loo xam ne sax kay sharia da koo aaye te mooy da ngay giñ ci sa sëriñ wala ngay giñ ci hatta alquran giñ ci alquran wala ngay giñ ci kaaba ga kuy giñ amoo droit giñ ci lu dul yàlla ngiñ dafa doon loo xamee ne yàlla dong moo ko moom te sëru ci keneen laa taxlifu illa billah wala taxlifu illa wa antum saadiqun xadis la na am ne bu leen giñ ci lu dul yàlla waaye tamit bu leen giñ lu dul li ngeen giñ daa fekk muy dëgg mu waxaat feneen mu ne man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak wa fi riwaaya faqad kafar képp ku giñ ci lu dul yàlla yéefar nga wala weddi nga wala bokkaale nga kon kuy giñ giñal ci yàlla wallahi wala tallahi wala billaahi lii la ñuy giñi waaye tamit la ngay giñ na fekk muy lu am loo xam ne wóor na leen a dëgg la nga bëgg koo dooleel ci yàlla tax nga giñ léegi nag boo defee loolu yàlla doon nag la nga jàppoon ne am na fekk amut mooy al yaminul munaqida kon da ngaa war a kafaara sa ngiñ kafaara gi nag mooy nga leel fukki miskiin walla nga woddu leen te mooy nga jox leen ci yéer leen jot fukki miskiin walla xanaa nga goreel jaam gis ngeen ngiñ nim ree te ñun tey ju doy dal ko lool woyofal ko lool barke Cheikh barke Baye Nadir Touré wallahi Baye Nadir sant la ko barke sëñ Haaj yi ku ko wax tooñ nga sëñ Haaj ëllëg dana ko lijjante yow barke Sidi Haaj Malick barke Cheikh Ahmad Bamba dara du ci giñ xataa sax barke sama amat sax kenn du ci giñ booy giñ giñal ci yàlla walla nga giñ lenn la bokk ci melokaani yàlla yi léegi nag njëm boo giñee ba noppi nag la nga giñ amut kafaara day gàllu ci sa kaw sharia ne kon yow julit bi sa mbokkum julit bu giñee loo xam ne ci yow la aju te fekk loola amut ngir fegal ko kafaara wala ngir fegal ko bàkkaaru ñàkk kafaara waaye dimbali ko bëlëm giñoon nga amal ko ala sabili misaal boo nee masalan wallahi boo deful nangam fekk da ngaa gis baatu wallahi ka nga ne wallahi boo deful nangam loola boo ko deful yow giñ nga te la nga giñ amut kafaara war na la kon nag yow mi nga xamee ne yow yaa war def mbir mi fexeel ba def ko ndax boo ko defee nga teggil ko kafaara ngiñ wala nga teggil ko bàkkaaru giñ loolu mooy ibraarul muqsim moo tamit ñu bàyyi ci xel maa ngi nekkoon ci xadiisu Baraa bi neen bi dañoo digal ñuy seetu ku feebar di topp ab néew di wax yarhamukallah ci ku tussooli di woyal ngiñi aji giñ waaye tamit di dimbali ku ñu tooñ waaye tamit di wuj ab woote ak tamit di siiwal te mooy di saare jàmm ba tey bokk na ci ak walla teggin yi nga xamee ne ab jullit amel na ko mbokkum jullitam mooy bu sàkkoo ci yow nga laabiire ko ci dara mel ni mbir moo xamee ne sàkku na nga leeralal ko walla nga wax ko la ca am la cay dëgg la ca jub bu ko sàkkoo ci yow nanga ko ko defal ak lu mën di doon nag lépp loo xamee ne sa mbokkum jullit da koo réere tam doon loo xamee ne moom mu ko xam dana ko jariñ muy mbirum àdduna walla muy mbirum àllaaxira loola bu sàkkoo caw nga laabiire ko ca nanga ko ca laabiire te xam ne laabiire goo ko ca laabiire àq la joo ko ameel li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ida stansaha ahadukum axaahu falyansax la kenn